yaay booy ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di la nuyu bi gën a yiw ci nuyoo bi di la ziyaare yi gën a sell ci ziyaare yi di wax tey dañoo am mbégte torop bi ñu dee ànd ak sunu yaay Xadi Géey mi nga xam ne di sonn du tàyyi chaque jour rek mi ngi ñuy gunge di ñu xelal di ñu teg ci aw yoon wallaay ku dem bay sonn sax boo ko xoolee da ngay jàppaat bu baax a baax ndax Géey Njoor kenn du moom yàlla na sa jàmm yàgg di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته waxtaanu tànneef yaayu tànneef maa ngi leen di leen siyaare soxna Njaxat ñu ngi lay delloo nuyu ak siyaar di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di nuyu doomi tànneef yépp ci kër gi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di jël nuyu beeg siyaar bi rek teg ko ci sa loxo nga jàllaleen ma ko ñëpp rek bàyyiwuma kenn macha allah ñu ngi teewlu bu baax waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan rek yal nañu tàmbale bismillahi rahman rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamina yal nañu yàlla tinkil suñu làmmiñ ba liñ fi wàcc rek nekk loo xam ne lu neex nit ñi lay doon macha allah. waaw kay yaay booy maa ngi doon ñëw sax yaay ndax bu njëkk benn togg rek ngeen daan togg muy ndogulu am da ngeen koy defee ñaari togg ba ñetti togg bu ci nekk ngeen teg ko ndax loolu bu njëkk daan ngeen ko def wala. macha allah soxna Njaxat waaw laaj nga laaj bu am solo xam nga bu njëkk moom ñaari togg nga daan togg ñaari togg yi mooy leen comme ni ma la ko waxee rek nga defar sa laaxu bisaab wala sa laaxu soow wala nga defar sa café nga xam ne defar sa bisaab moom lañ daan defar bu ñu ndogoo ba pare bu ngoon bu bëssan bi ñu togg reer bu xam ne reer bu macha allah reer bu am solo lay doon mais léegi si da ngay gis ñuy togg ay ñetti togg ba ñeenti togg loolu yàq la te yàq dafa baaxul ndax lislaam moo jëkk a bañ yàq mu nekk fi kenn du ko mën a lekk ndax bu weeru koor jotee soo lekkee daanaka benn lakk naan ndox dootoo bëggati lekk dara mu nekk fa yàq boo liggéey nga defaat leneen loolu du sakkanal borom kër gi te itam du dimbali borom kër gi lu ne nag la ñuy jënd lu ne nga teg ko ndax boo wooree lu ne saxel da cee nekk boo toppee loolu nag di nga def ba def loo xam ne wax dëgg yàlla loraange moo cee mujj. yaa booy dama ne woon sax duma ci diggaat ndax waxtaan nga ceeg sëñ Modou Dieng démb rek waaye njaboot gi nga xam ne sax njaboot lañ ñuy bëggante rek ak ni ñuy def suukaru koor ci joxe ni suukaru koor bi yaay booy loolu lan nga ñu ciy wax. macha allah soxna Njaxat laaj nga laaj bu am solo nit ki nag moom di bëgganteeg moom macha allah suukaru koor yi am na yoo xam ne daanaka nag du farata te du sunna bon amaa nag nit ki moom mën nga ko bëgg te nga xam ne fas yéene nga koo denc teraanga ja nga am di ko defal wàññiwul dara mais nag na yàllaay kese tax bul ne dangaa bëgg rek moo tax nga di ko def maanaam li ñuy wax këppatal di maanaam yoo xam ne nuñ koy yooytal nit ki ba mu dugg te bu duggee ba ci biir la nga ko doon woon bu demee ci biir du ko gis te am na fu mu xaj ndax da ngay gis koo xam ne day dem jël alalam am ku muy génnal dem yóbbu fa lu dul jeex ay suukaru koor meew lu ne nga jënd yóbbu ko te sa ndey ji ne ci kër gi amu ko kooku moom nekkul loo xam ne lu baax la te nekkul loo xam ne lu rafet la ndax mbay ci say wóom bala ngaa teral ndey jàmbur teral sa ndey ba pare macha allah soxna Njaxat. waaw macha allah yaay booy tey loo yëg yow mi daan dugg ci waañ bi di yàkkal di togg di yàkkal goro yi tey goro dugg ci waañ di togg di la yàkkal macha allah yal na yàlla xeeb dolli te mu jëm kanam yaay tey ban yëg-yëg nga am ci loolu. macha allah soxna Njaxat di kontaan lool ci laaj bi nga laaj xanaa bég lool di sant yàlla bu wér a wér a wér a wér te lu ma ko sant doyut
ndax macha allah nit ki boo dee sonn nga dem ba li nga daan def yëpp yàlla jox la njaboot gu la koy defal da nga cee war a sant yàlla te yàlla jox la nag njaboot goo xam ne macha allah dañoo yem ci say loxo man nag ñi ma yàlla jox moom wax dëgg yàlla moom dama leen di ñaanal rek li ñu bëgg yal na leen ko yàlla defal ndax fonk nañ ma jox nañ ma sama cër te dinañu togg lu ma neex mu sell ànd ak yar ànd ak i teggin ñu tegal ma ko kon kooku dama koy sante subhanahu wa taala te ñaan nag bépp yaay rek yàlla defal la lu raw loolu macha allah. macha allah yow moom ku nekk ak yow dina la jox cër waxuma la sax ku nekk ak yow waaye ku la dégg rek dina la jox cër ndax dangaa jox sa bopp cër te dangaa jox doomu aadama yi cër te dangaa wàcc oyof toy nag te mënoon a dis lool ci suñu kanam te defoo ko benn yoon macha allah man xam naa ci dara bu baax a baax yow dañ lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. macha allah di la ñaanal rek sama doom soxna Njaxat déwén incha rabbi yal na la yàlla may kooko taajal goro bu baax a baax a baax ak borom kër bu baax macha allah ndax wax dëgg yàlla dañuy kontaan lool tey sant yàlla rek li may wax rek lu ñu sant yàlla doyut waaw ndax loo doonut ab taalibeem doo nekk ab sëriñam te wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax waaye daal li may wax sama njaboot gi daal nañu gën a góorgóorlu nañu gën a góorgóorlu ku bëgg lu baax fokk ngay def lu baax te loo muñul dara du la fa fekk ñu gën a góorgóorlu te moytandiku yàq gi di ko wax sama doom yu góor yi di ko waxit sama doom yu jigéen ñi ñoom nga xam ne ay xale yu góor ngeen tam lépp loo xam ne da ngeen ko war a am di ko yóbbu ca àll ba dina jëkke ci kër gi ba pare macha allah. yaa booy mu mel ni sax tontu woon nga ko waaye du ñàkk ma laajaat la ko bu njëkk nu ngeen daan def ak bouillon yu bari yi lu ci mel ni ki masi aja jumbo dolli yu baree bari ñi ngi xam ne si ni mi ngi jaay ci marché yi te jigéen yu baree bari mel na ni dañ koy mottali ko ci seen waañ xawma dañoo bëgg muy gën a neex xawma dañoo bëgg tamit rek di ko toggee ndax la neen yaa booy ndax bu njëkk loolu yéen daan ngeen ko def wala. macha allah soxna Njaxat ñun nag bu njëkk loolu moom xam nga wax naa la ko ci sama biir wax sax ñun bu njëkk moom loolu moom xalaatuñu ko woon sax xanaa xamoon ne ay affaire bouillon yu neexalul togg loxo mooy togg da ngay jënd si nga war a jënd yëpp bu njëkk da nga daan jënd ba taal togg da ngay jënd tamaate njamb jënd sa géej jënd sa yéet jënd sa tuufa jënd say bisaab togg naturel boo xam ne dafay neex da ngay lekk ba suur mais togg léegi gis nga fi mu nekk nii kaaru ceeb rek buñ la ko joxolan ñaari nit mënu ko jeexal parce que lan moo ko waral bouillon yiñ ciy def te man dama si xam dara nga fi ne boo tàmmee lekku naturel da ngay lekk ba suur doo am benn problème mais bu fekkee ne dafa bare ay bouillon rek soo ko lekkee rek da koy sentir ci sa yaram loolu moom lu jar a def attention la du ma ne bu ñu ko def mais nañu ko wàññi waaw ku ko daan def na ko wàññi ndax amul benn njariñ dañu koy def waaye amul benn njariñ togg loxo mooy togg mën ngaa ndab li mën naa xumb lool cin li mën naa xumb lool te du neex cin li mën naa bañ a xumb itam mu neex ndax togg day ñor te day baar ya ca war a def nga def ko ca boo ko ci defee rek kii togg def ay bouillon bu ñu tegee ñoom ñaar rek kee mooy gañe macha allah. waaw mu mel ni que sama yaay booy moom bu njëkk dañu naturel lu ñu def dara loo xam ne si ni dañ ciy boole ay bouillon yu bari waaye mu mel ni jamono ji léegi dafa changé te ñun ndaw ñi ñoo ko changé ndax toujours ak lay génn jël comme ni nga ko waxee xumbal ci la ba mu xumb booy lekk sax comme ni nga ko waxee li ngay lekk dootu safati ceeb bu dee ceebu yàpp la dootu safati ceebu yàpp bu dee ceebu jën la guuba dootu ñëwati ndax yëpp bouillon yi moo koy mottale sama yaay booy lañ nga ñuy xelal ci jamono ji ak fi jamono toll nan lañ war a soppeekoo
nan lañ war a taaja ndogu yi ak nan lañ war a toppatoo ñi nga xam ne ñooy suñuy dëkkandoo ci kër gi maanaam goro yaa ngi fi borom kër yaa ngi fi njëkk yaa ngi fi. waaw soxna Njaxat man li nga xam ne moom lay xelal sama njaboot gi nañu dellu ci démb, ndax démb nag mooy li wér te mooy dëgg. ndax weeru koor nga lu ne nga dugg ca lu ne nga jënd ko togg ba ci togg ñetti togg dafay nekk di yàqu, comme ni ma ko wax rek yooyu nañ koy moytandiku. bu ñooy itam nañ koy moytandiku. seen goro yi ñu nekkal ci seen kër gi ci kër gi nekk ak seeni njëkke, parce que mag boo demee ba jëm mag la nga mënan doo ko mënati, la nga bëggan daan ko lekk dootoo ko man sax lekk dootul neex. togg gi nay ñor nay sell te nay ànd ak jàmm. man na doy nag ba nit ñi suur, waaye nag bu mu xaabaabal ba nekk fa di yàqu. nga nekk ak say dëkkandoo ci kër gi nga togg tibbal ko nga may ko, mais di togg gi xëy nit ñi te doo leen ci jox ñu lekk, loolu baaxut. su ko defee rek soxna Njaxat macha allah bu ñu defaree toogaay wi rek toogeen bi rek li ñu bëgg dañ koy am. dañuy am njariñ fii ci àdduna, aussi dañuy am njariñ ca àlaxira. nañu moytandiku daal yàq gi te it nañu yërëm dëkkandoo yi, ndax di nga togg làng ak nit te xëy na booba amul sax lu mu ndogoo. nga togg lu ne nga togg ko lu ne nga dugg ci te kii nga làngal xëy na amul lu mu lekk. nga dawal yërmande su weeru koor nag dafa baax. yéen a ma gën a xam li nekk ci weeru koor, li ci nekk ci joxe ak joxe ñam, li ci nekk ci def lu baax te yàlla rek tax nag, puukare taxul, yàlla tax ku ko def ku ne yàlla bindal la ci aw yiw. kon nag macha allah soxna Njaxat li nga fi laaj lépp am na solo tabarakallah macha allah. waaye boo xam naa fii la ñuy yëkkatee jataay bi rek, ndax tegate nga ñu ci yoon te li nga ñu xelal wax dëgg yàlla macha allah ku ci topp rek doo réer. yàlla nu yàlla may dégg ak topp. xam naa dama lay wax rek nga wax sa baat yi nga xam ne moom nga ñuy tàggatoo te ñu yàgg laa invité fii nag nga yàgg ñoo xelal te yàgg ñoo jiite ci barkeb Seydina Muhammad. di ñaan rek yal nañu yàlla def dëgg-dëgg jullit dëgg-dëgg taalibe. bu ñu amee yal nañu am yàlla, bu ñu ñàkket yal nañu am yàlla, yal na yàlla di suñu wéttal. di ñaanal ñëpp ñu am ay soxna, yal na yàlla jubale leen ak seen soxna yaama bibi sama doom borom ndogalu neex li macha allah. dama reer ba fi nekk mënuma wax, xam naa nag bu fi njaween yeeg cekkeen yi nekkee moom bu ñu ma ñuri. waaye maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp rek di kontaan wax dëgg yàlla. soxna Njaxat sama doom kontaan naa, yal na yàlla kontaan. maa ngi sant ñëpp di tàggoo rek tàggoo bu dul tàggoo. waaw ba beneen altine incha allah bi ci beneen jotaay. yal nañu yàlla defal punaanum jàmm ak salaam. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fi amanillah. macha allah yaay booy kontaan nañ ci ñaan yi di wax amil yal na yàlla nangu ñaan. ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow it di la ñaanal bu baax a baax nga àgg ni yoon comme ni ñu ko tàmmali di ko waxee. yal na sa jàmmu yàgg, xéewal yi koom-koom bi am bi mën-mën bi yal na ko suñu borom àggale ci yow ci barke Seydina Muhammad, barke Serigne Touba. am nañ mbégte ak kontaante. kon xam naa ne rek ñi ngi lay gën a tàll loxo yi rek di wax amil saa su nekk rek cant ak ngërëm ñeel na la. jërëjëf yaay nga nuyul ñu waa kër gi bu baax a baax te nuyul ñu soxna yaama bii gi di wax kontaan nañ ci moom.